Sëñ Tuubaa xetti laakoon la xetti leekat taxoon na xalimaam googu gindi na ci waa dina daal waaye nag ci arab la ko bindee ndax loolu amoon ndigal waaye nag ñu mel ne yéen ñi nii ngeen koy defee nga xam tey bari waa na mu kallaf moo xam ni demoon na ba tàmbalee liggéey te bàyyi lu ko réer ci ay farataam muy wàcc di ñëw fii yenn heure yi dañ koy tëralal di ko defee tam ci bokk ndaw ñi nga xam ne nii ñu jàngee alxuraan noonu lañ koy jàppee ndax man ñu naa fi tànk boo xam ne nii muy taree nii alxuraan lay taree tasawdu sixaar am na itam góor plateforme yoo xam si léeg-léeg soo li ngay tabje plateforme yooyu ngay jëlaat di ko ci jàllale loolu nag soo xoolee lii daara yaata xam-xam di def ba tey daa niroo mooy pénc mi ñi gëlam bari na waaye lislaam rek liñ bëgg islam lañ tànn mooy ay jullit lañ tànn nekk ay taalibe lañ tànn nekk waaye nag làkku arab yi day ni handicapé su dee ne liñ fa sëñ bi bindal ñaa ngi nañ koy tekkee ci wolof ñu koy mën a jël di ko jëfandikoo moo xam la ca nëf ju la wala la ca silkul jawaahir la wala la ca nga xam ne Sëñ Tuubaa tey bind ci lu yaatu waaye xalima googu wala su la bàyyi mu fendee ci nelaw rek wala ñu koy def njàngum barkeelu rek waaye la ca biir njëriñal bii la mu tëjee wuyu bi rek nit ñi mën koo jëriñoo bu baax a baax waaw instant yi daara yaatal xam ñu ngi seen juróom-ñaareelu téere jàng nañu tasawdu sixaar ba mu jeex ñu jàng jawharu nafis ba mu jeex ñu jàng tasawdu subaan ba mu jeex jàng naa ñu xadaayit xaaj jàng munawiru sudur jàng mulaydu sudur ba jàng maxaalix a jeex loolu soo ko nattee ci ay abyaat ay junni bayit la a jawharu nafis rek juróom-ñaar téeméeri bayit waaw voilà lu baree bari la boo xoolee nag la ca mufradaat yi ci biir alfaaz ya xeetu waxin weeg te gindi xekkam ba ca feeñ mooy loola tey ña jàng loolu te diggu nañ xam ne seen juróomi at yi wuute naag juróomi at yi ko jiitu woon te xamuñu ko woon waaw kon nag lañ ci jublu woon bokk taalibe yi nag di ci jàpp mu nekk na daara joo xam ne borom xam-xam yi itam ñëw nañu féete fa jàpp ci ndax ñii ngi ci xam-xam miraas am na ko fay jàngale imam Malik waaw ilmul faraa'id na ca biir Sëñ Murtala Njaay ma ngay def moom itam majalis fii yéen xasida yi raayaat yu ni mel am na ko fay jàngale insha u saxi ak naxul waadix mooy Baye Seydou ba am na sax suñu jarbaal bi doon def émission santé mbaa ca caw nga xam ne daal biñ jotee essayé xam nañ ni lii mën naa dem ba doon université ba noppal dañuy vulgariser dañuy dundal làkk wolof ndax yaatal xam-xam ci wolof nga xam ne man bàyyi woon naa xel bunt yi ba buñ ci accès bu dee bunti njàpp wala bunti julli farata yi moom dañ koy daal di mën a lim ci ay baaraam mu yomb lool ci lu dul nag ñuy wax ne ala lazi xamsata asar ala lazi afu yi suuf fiqu zakar léegi ñuy wax loolu dañuy wax rek ne fukk ak juróom la bu dee da ngaa jàpp la aw fi yu lim aw fi yu moom nag luy sukkandikoo la léegi nag ba ca njëkk mooy yéene abaro armal ak taxawaayam am nga foofu ñett faatihatul kitaab moom ci farata yi la bokk ak taxawaay ba waaw su ko defee rukoo ca la bokk ak sigi ci rukoo sujoot ak sigi ci sujoot ñaxti daal ak tumaaniyatu nag yooyu itam ca la bokk asiruha fukkeel ba nag bu dee da ngay roy ci imam mooy nga yéene ko asiruha in ko te sax ci daay ñeet wala sàmm la def ci daay moom daal noonu lañ ko doon toppee nag waaye wolof bi dañ koy farlee noo xam ne su noppee nit ki day wax ne man déglul ma lim ba xam farata bi la xam naa ko di lim man ko waaw xam nga ko doon ko fàtte ndax wolof la waaw kon daal bis bi nag liñ ci yéene waat mooy ginnaaw jàngam xam-xam ni mooy daara yaatal xam-xam doon association boo xam ne fu mel ne daara ji ñu ñëw tey loxo mën na fi tàbbi si ci xeetu laltu waaw dafa am lu suñu borom bataleel daara waaye dafa mel ne dañ ko talul bu fekk bu ko état bi mënul itam jullit ñoom war nañ koo mën ñoom ndax ñoom ñoo war a fexe ba alxuraan des su boobaa nag lu jëm ci lii Touba ci kanam bi def rek mooy di leen taxawalal ay mbaar yoo xam ne nawet dootul yàq am jàng ndax am na ñoo xam si seen doole bariwul bu tàmbulee taw rek dañuy àcc saa bu tawee rek duñ jàng da fexe nag yooyu daara yaa tax moom di ci tàbbal loxoom ci defar mbaar yoo xam ne nawet dootu ko yàq wana yi itam ñu fexe mu yaatu ba kenn dootul am aajo de xaar sa morom yooyu yëpp daara ji war na ko mën a liggéey loolu ci yéene yi la bokkaale
waaw ak itam lu jëm ci ndimbal ñi soxla woo ndox tam leen di jafe wala ñi soxla am pàcc tam leen di jafe mbooloo mi daal yooyu daal mu ngi koy xalaat loolu nag tax na déposé nañu récépissé bi ngir mu doon association ba noppi ngir nag mu mën a am légitimité ngir def li mu bëgg a def loolu daal moo doon jéego yi ñu ngi sant nag bu baax a baax di ñaan ànd ko yéen ci lépp bis bi dañ leen ciy jox caabi ngeen sañ cee tijjee mu ne éditorium bi ci wetu mairie nag lañ koy defee saalu éditorium bi waaw waaw fi ñu defee indépendance ci wetam ni mooy lajjoor bi monument lajjoor bi am na benn salle bu ko def nii waaw boo xam si diggante Sonatel ba kii bi la nekk foofu lañ ko bëgg a defee ci diggante 9h njàngum alxuraan maag yooyu jiitoon waaw bala mel na fa la woon waaye kër Cheikh Ibrahima ñu ngi koy liggéeyaat ci des tam xam nañu dee comme day ndajam xam-xam li gën mooy nit ñi dugg fu fermé wu mën a teewlu maanaam lañ fay wax waaw. xam-xam bu jógee ñu war ko yàq ñoo ko war a yàq seen jëmm yi moom dañ na gën yéen yi leen jox leen xam-xam bis boo xam ne sàkk ci xam-xam jéego bu jéego laaj nañu tàll seen daal ngir gërëm dañuy jëf dara ñu ko si bis boobu moom mën naa ne bisub jullit yëpp la bisub teel bi am dara ak ci sëriñ bi sëriñ bi ginnaaw dundal yëpp daa bokk ci yaatal ko donc de xam ne ko gën a indi waxta addat ñooñu daal ñor na xam-xam ka addi tegg na xam-xam ñor na bu ne ba ca mën a agsi fii nga xam ne ñu bari tënuñu ko ñu bari jàpp na ni fàggu ji leneen lu dul xam-xam mooy yitte ji te fekk déedéet xam-xam moo war a jiitu parce que léeg-léeg sànq rek lay ndaw yi jamono bi ñu neex baat la di jàng ci dama sara waaye mu ne ci ndaw ñi da leen war a nekk peer jàng leen xam-xam ba ñu dégg waaw xam lu ñu war a ndaw lu ñu war a bañ ba noppi subaat leen nag ci jàng buñ demee tele tuuti dañu am daraja commencé am xewal mën a tur fàtt njàng xam loolu moom fakasta bi ngay dégg ci jamono dañ moo ko indi ñu ndax ci baat lool loolu ñu bëgg dañ ko bëgg farlu da surtout ak xam ne sa sa jàng la sëkk wërsëg ak lu ko tey boo jàng loolu xam-xam fii du yomb yaakaar naa njiit bu ndaw bu ko récupéré woon tuuti na seen ndaw di nax waat seen ci émission di jàng c'est de cela adam tam na aussi ala la yàlla ta dem insan waaye gis ko seen mat rek seen gis ni ñu ko war a ne yow bu gàtt nga gis tànk yëpp di ko soxla ndax njàng mi ñu ko war a récupéré moo jàng xaw jàng téere yi ba ñu ngi ni yéen dañu war a jëm moom commission boo xam ne ñun dañu war a récupéré wéetal bi ban jàng tuuti saxaar jàng nangu ba juróomi téere nga ba ma xaaral su ko defee taxawaay boobu bu ko xasee am أسلمت